sama doom it nekkul ci kër bi. Dara waralu ko nag loolu bëgg a tranquille, waaye yéen moom nekk ak yéen tranquille jafe na. Ndax ay vasier ngeen yoo xam ne bon ngeen réew ngeen imbécile ngeen doome raam ngeen na ma koy wax man tañ yeggi jàpp. Man faalewu ma ne ragalu ma leen moo leen na ndax dee ngeen damay wax lu ma neex laa wax. Ay kër ngeen romb ñëw dëkk sama kër man sama kër loi la. Yow baal bu may wax ngay woo la ñu ndax dee nga ma nangu ma nag faalewu ma yow si nangu si yow laay nekk. Sa tuuti waay bii nga tuuti. Te yow heure boo duggee bu sàppu am ci yoon yow sa lekk lan ngay lekk. Yow bëgg naa xam sa repas la mel daal sa repas. Yow daal heure boo demee tuus rek daal moom faaw sàppoo ñëw pour lan. Mais si la sa repas xam ne ngay lekk nit day fexe lu koy lancé. Day fexe lu lay lancé. Te toujours ay colon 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 sàppoo ñëw may fay muy déggu seen quoi. Xoolal li ngay coor xool sa yaa ngi dégg du ma si jël si waa damay wàcc si Ibrahima. Ibrahima mi li ma yaay duwoo ma tawal ci moom yërmande ndax néegi kenn ku nekk ci yéen xam ne ne 35000 laa koy liyee ma defal ko ko ñetti bi foo ne bu ñëwee day jàng rek ne ah ah dépassé na jàng ma leçon bu mu jël bu ñëwee fii fat ko xale jigéen di jox ak yéen kii li ka taxaw tuuti man xam naa ko. Nit da koy xool nag xam ne mi ngi doomu jàngoro waaye doo ko ko mën a wax waaye moom mi ngi doomu jàngoro bu dem kii mu tuuti càggaa ko ko def. Waaw mu ma tax foofu laay duggee ci yow ndax yow kër bu nit dee wax faaw nga jéem koo pertiver man nag loolu faalewul moom càggal la biir la xaata la moom day fat rek. Di fan rek zigolo bu jigéen bu amoon dama naan naf yi mii mooy zigolo bu jigéen yaa ngi dégg ko ma génn bi jarbaat lii nag lii ko nit di waxe dinaa wax sama wax li ma jiiteen mooy ngeen ñàpp seen xool jóg jóg leen ku ne na kattu xoolam bu ko leen yokk naa leen ah ak sa biir laamee di réeréer lu laamee dinaa fi muus nit de yow moom nafi boo doon dox loolu dinaa doon wax de dinañ génn de yow moom boo doon dox loolu dinañ génn. Génn.